maa ngi lay bëgg a wax 7 secret yu tax nga réussir sa life secret yoo xam ni moo manqué ñu bari ñu bëgg a réussir pour nga réussir sa life faw nga xam secret yi muy l'autodiscipline bari na discipline yoo war a développer soo bëggee am li nga bëgg. première discipline bi mooy nga am xalaat yu leer maanaam nga mën a ràññetle liggéey bi ëpp payoor ci Sénégal wala yan liggéey moo gën a dox. loolu li la koy may mooy xalaat. doomu aadama bi kem ni muy xalaatee noonu lay jëfee. li ngay jëf mooy wane sa ëllëg kon jëlal sa temps nga xalaat yow yaay kan, lan nga bëgg a doon ëllëg ak ban yoon ngay aw pour am ko. deuxième discipline bi mooy concentration. ma nettali la benn histoire bu doxoon ci diggante Warren Buffett, l'un des hommes les plus riches du monde, ak Bill Gates senior. dañoo toogoon ci benn restaurant di lekk ñoom ñett parce que ay xarit lañu. ñu toog di waxtaan benn waay ñëw ci ñoom laaj leen ban qualité la nit ki war a am pour réussir. ñoom ñett ñépp ñu waxanoo la concentration, muy farlu ci li ngay def mooy première chose bi tax nit ki réussir. soo farluwul doo am li nga bëgg. troisième discipline bi mooy la focalisation. lan moo tax ñu naan focalisation? première bi mooy nga xam li nga bëgg. deuxième bi mooy nga bind ko ci papier parce que ay objectif faaw nga bind ko ci papier étape par étape. troisième bi mooy loo def ci semaine bi wala ci mois bi wala ci année bi nga bind ko. loolu dina tax nga xam ndax yaa ngi ci yoonu tekki wala déet. quatrième bi mooy nga xam fan nga war a tàmbalee ba am 1 million ak soo amee 1 million noo war a def ba mu yokk. quatrième discipline bi mooy l'intention, maanaam nga am yéene ba pare engagé wu taxaw temm ngir am li nga bëgg. del teel a yeewu def sport, sangu, lekk-lekk bu baax te dem liggéey. bul topp boîte de nuit yi wala soirée yi ba fàtte say objectif. cinquième discipline bi mooy l'excellence, maanaam fexe ba yegg fu sori, bokk ci ñi ëpp xaalis ci àdduna bi. amal confiance ci sa bopp ndax yoonu tekki du lu gaaw, yenn saay mu metti lool, mais faw nga dëgër bañ a xàddi bañ a yàkkamti. bul xeeb dara pour tàmbali, même 50 000 francs mën nga see tàmbali dem ba nekk milliardaire. ma jox la exemple ci Babacar Ngom Sedima. ci 65 000 francs la tàmbalee te léegi multimilliardaire la. sixième discipline bi mooy les personnes, maanaam fexe xam nit ñu baax ñi. maanaam domaine boo yëngu rek fexe la xam ñi ci yëngu, nga jël seen contact. fexe la am communauté aussi. communauté boo ko déggee mooy maanaam ci réseaux sociaux yi del partager li ngay def pour nit ñi xam la, ndax loolu
dina tax nga am ay client. bul gis nit di ko xeeb mukk, ndax xamoo lan la mën a jëriñ ëllëg. koo mën a dimbali ko te bul ci xaar dara. bul critiquer kenn, bul ñàkkal kersa kenn, ndax yii yëpp boo ci def dina la yàqal lu bëree bëri. nit kiy def business dafa war a def kum gis rek jàpp ni kii mën na koo apporter dara ëllëg mën na la boole ay client wala muy partager say produits. loolu lépp li la koy may mooy nga yaatu fexe am communauté dafa am solo ci business, parce que mooy tax nga mën a viser say client, mooy tax dina yombal nga jaay say produits. kon loolu entrepreneur bu ne war na koo bàyyi xel. septième discipline bi mooy la persévérance, maanaam nekk muñ kat. problème bu ñëw rek nga affronter ko te toog xalaat ba trouver solution. nit ki problème bu ñëw da nga war a jàpp ne am na solution, parce que problème yëpp am solution. mu benn problème boo xam ni ñàkk naa am solution. bul mës a découragé wu. échec du gàcca, da lay yokk jom ak expérience, ndax soo defee benn erreur di nga ci jàng lu bari ba beneen yoon doo ko defaat. te ngay assumer say responsabilité. bul wékku ci doomu aadama yi, na nga doyloo yàlla ak sa bopp. su fekkee vidéo bi neex na la, aimé ko, da nga partagé ko. di leen jox dig daje ba beneen yoon. jërë ngeen jëf.